asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen 8e vidéo bu leen di jàngal kon li nga xam ne moom mooy logiciel bi ñu nekkoon boobu ba tey di Microsoft Office Word ci cours bureautique bi tey jii nag ñu fas yéene jàng kon li nga xam ne mooy naka ngay créer ay table des matières automatique maanaam automatiquement rek nga créer sa ay table de matière jëfandikoo kon logiciel bi nga xam ni kon moom mooy Word kon ci cours tey bi loolu lañ fas yéene jàng dinañ leen jàngal nan ngay numéroter automatiquement sa ay titres maanaam lu ñuy wax chapitres yi ak sous chapitres yi waaye tamit di nga jàng nan ngay fexe ba modifier say style maanaam stylu titres yi nan ngay def ba di ko modifier waaye nan ngay générer automatiquement tamit table des matières kon loolu lañu fas yéene xool kon tey ci misaal ngir mën a tàmbali loolu dañuy daal di ibbi benn document Word boo xam ne defar nañ ko ba noppi waaye document bi gis nga nii saisir nañ liñ ci war a saisir lépp ba noppi nag ngir wan leen naka lañuy def ba suñ document bi nekk document bu mucc ayib am ay titre am ay sous-titre am tamit lu ñuy wax kon ay sous-titre waaye bu dee ci Word kon chapitre yi maanaam xam nga chapitre bu nekk mën na am sous-titre mën na am titre ak sous-titre yooyu nag ci Word ay niveau la ñuy wax ay niveau maanaam chapitre bu nekkee niveau 1 maanaam boo amoon grand 1 mu nekk niveau 1 1A mën na nekk kon li nga xamante ne moom mooy niveau 2 1A nekk niveau 3 kon ci misaal xaaral ma expliquer leen benn exemple par exemple ma ibbi benn document bu bees par exemple bu fekkente ne da nga am grand 1 ma am par exemple introduction lii mën nañ ko woowee par exemple mën nañ ko woowee bu fekkente ne lii mooy chapitre bi donc nga am benn petit a lii mooy petit a bon je mets quelque chose ici après ma amaat encore A1 ma amaat fii beneen texte nga xam lii section bi moom la ñuy wax niveau 1 lii nekk niveau 2 parce que li tax mu nekk niveau 2 ci suufu introduction la nekk lii nekk niveau 3 donc mën naa ñëwaat créer waat encore beneen chapitre 2 ma defaat encore texte du chapitre après ma ñëw fii am benn petit a je mets du texte am fii beneen niveau par exemple mën naa def A1 ma amaat fii texte moo naa ñëw fii am beneen sous-chapitre B après ma ñëwaat fii am B1 ma am fii texte mën naa amaat B2 amaat fii texte kon gis nga fii boo xoolee lii niveau 1 la nekk lii niveau 1 la nekk donc fii am naa petit a niveau 2 la fii tamit am naa fi petit a niveau 2 ak petit b niveau 2 kon xaaral ñu changer couleur yi pour wan leen su fekkee lii niveau 1 la lii aussi niveau 1 la lii niveau 2 la xaaral ma def ko beneen couleur par exemple pour wan leen rek bii niveau 2 la bii aussi niveau 2 la bii niveau 2 la donc niveau 3 yi ñoo nekk ni lii niveau 3 la lii niveau 3 la ñaari aussi niveau 3 la kon ci Word ay niveau la ñuy wax léegi nan ngay def ba nag lu mel nii nga am ko automatiquement kon ci li nga xam ne moom mooy sa document Word kon muy lu am solo loo xam ne moom lañ leen fas yéene jàngal kon ci chapitre tey bii mooy nan ngay defee sa ay section ay sous-section ak sous-section donc loolu la ñuy bëgg a jàngale kon tey kon dañuy delluwaat ci document bi nga xam ni moom lañu war a defar par exemple fii am naa benn boo xam ni niveau 1 la war a doon donc na ngay def mooy da ngay daal di ñëw cliquer ci moom
soo noppee fii nga xam liste à puce am na fii lu ñuy wax numérotation après numérotation gis nga fi mu def liste à plusieurs niveaux liste à plusieurs niveaux donc soo ñëwee ci liste à plusieurs niveaux am na ay modèles yu bari waaye ñu conseil leen ngeen jël modèle yi nga xam dafay ànd ak titre mooy bii donc bii nga daal di koy cliquer nga daal di tànn kon modèle boobu gis nga kon def na ko niveau 1 gis nga ni mu encadré fii di la wan ne kon lii niveau 1 la mën naa ñëw ci beneen boo xam ne niveau 1 la comme lii ma cliquer waat daal di ñëw directement titre niveau 1 nii su ma cliquer rek donc def na ko niveau 1 ñu wàccaat xool beneen niveau 1 beneen a ngi nii da nga ciy cliquer daal di appliquer directement parce que bu fekkente ni ñëw nga première fois ba jaar fii niveau 1 nii rek donc yeneen dafay daal di indi fii ci cadre bi ngay gis nii maanaam ci suuf style donc ba beneen yoon mën nga ko tànn directement donc nga xoolaat tax amaat nañ beneen niveau 1 mi ngi nii ñu daal di cliquer xool niveau 1 yëpp lii tamit niveau 1 la ñu cliquer ba suñ niveau 1 yëpp jeex amaana fii aussi donc li mooy sa chapitre yu njëkk yi par exemple bépp document boo am kon bii nga xamante ne moom mooy titre yi donc nii nga koy defee da ngay daal dem nga tànn kon niveau 1 léegi nag bu dee yi nga xam ni ñoom ñoo ci topp maanaam yi nekk ci suufam ci misaal sama niveau 1 yaa ngi nii donc niveau 2 yi moom laa bëgg mooy comme A bi comme exemple bi donc bu boobaa da ngay ñëw niveau 2 gis nga fii nga xam am nga niveau 1 léegi da ngay daal di ñëw tànn kon li nga xam ne mooy niveau 2 gis nga mu def titre 2 fii am nga titre 1 automatiquement am nga titre 2 kon fii mën naa tànn li bi def ko titre 2 fii aussi ma am naa fii titre 2 niveau 2 fii aussi amaat naa beneen niveau 2 gis nga fii mu ne niveau 3 la donc ngay ñëw titre 3 gis nga boo xoolee gis nga ni mu defee fii 1 1 après mu def 1 2 mu def 1 3 léegi puisque bii sous chapitre la niveau 3 donc gis nga day jël 1 3 1 gis nga donc noonu la koy defee fii nga ñëw par exemple am nga benn niveau 2 ci chapitre 2 bi ngay def niveau 2 fii nga def niveau 3 gis nga donc noonu ngay toppee kon sa document titre bu nekk yow doctrine gis nga def niveau 2 déontologie mën naa ko def niveau 2 donc noonu ngay def amaatoo fii ba fii niveau 2 gis nga da ngay gis 5e la nekk donc 5 1 automatiquement donc fii dafay def 5 1 1 ndax niveau 3 lay def gis nga mu def 5 1 1 donc sous section wu maanaam lii sous section 5 la lii sous section 5 1 la donc bu ñu ñëwee 6 aussi pareil lii niveau 2 la donc bi niveau 3 donc ci saa si nga gis ne kon sa document jël na forme léegi xam nga lan mooy titre yi ak lan mooy sous-titre yi donc loolu mooy li nga xam ni am na ci solo ngeen xam naka lañ koy jëfandikoo léegi nag ñu jéem a xool naka la ñuy def ba mën a personnaliser suñu ay niveau par exemple niveau 1 bi ma ñëw ba ci niveau 1 bi nii ma cliquer léegi fi mu ka encadré niveau 1 damay daal di kon def clic droit après ma def modifier maanaam pour xool nan laay modifier sama niveau 1 kon nga gis ne fii wax na la ni la niveau 1 yaa ngi nii couleur yi noir la mënoon ngaa changer couleur yi def ko beneen couleur maanaam bu boobaa par exemple bu la neexee changer police bi déjà police bi mën naa ñëw par exemple ma jël police bi temps numéro mën si la nekk mën naa ko def Adobe gis nga day changer police bi donc mën nga xoolaat yeneen yu ñu jéem a changer fii par exemple mën naa xool yeneen yu ma changer fii donc police baa ngi nii souligner fii mën nga xool couleur bi par exemple mën naa jël rouge pour changer couleur donc fii changer naa
police bi changé na couleur bi mën naa def naa leen en gras donc xaaral ñu valider su ma defee ok da ngay gis sama titre niveau 1 yëpp la koy appliquer automatiquement gis nga niveau 1 yëpp la ko appliquer donc loolu c'est automatique donc il faut que nga choisir titre niveau 1 ba noppi soog a ñëw cocher ko maanaam nga cliquer si nga ñëw fii nga niveau 1 ci style def clic droit modifier donc fii ngay defee modification yi nga xam ne yëpp bëgg nga ko donc soo defee modification yooyu automatiquement daf koy daal di appliquer kon ci yeneen yi léegi ñu dem changer par exemple suñu niveau 2 yi par exemple niveau 2 moo ngi nii da nga koy sélectionner gis nga ni kon titre 2 la boo cliquer ci benn titre niveau 2 rek dafay daal di sélectionner nga def clic droit ba tey modifier donc fii mun la couleur bi bleu la bon mën naa leen def déjà en gras mën naa appliquer retrait maanaam pour mu xaw a pousse ndeyjoor donc waaw mën naa appliquer benn retrait rek baax na sax donc fii gis nga ko nii lay wax ne day wax ne day am benn retrait nii bu ndaw donc mën naa changer couleur bi def ko par exemple orange def ok donc gis ngeen ne appliqué na ko ci titre niveau 2 yëpp nga gis ne retrait bi gis nga lépp luy niveau 2 rek donc appliqué na ci kon li nga xamante ni moom mooy mën naa yokk tim taille bi tuuti su ma neexoon par exemple da nga ciy cliquer ñëw fii clic droit dem modifier donc boo demee modifier mën nga yokk tuuti taille bi par exemple 13 la nekk mën naa ko def 20 mu xaw a mag tuuti nga appliquer nga gis ne kon sama titre de niveau 2 yëpp appliqué na automatiquement kon li nga xam ne moom mooy kii bi style bi donc même chose pour niveau 3 donc am naa fii benn texte niveau 3 donc xaaral ñu def niveau 3 yi ba noppi exemple bi niveau 3 la donc ma appliqué que déjà niveau 3 ñu xoolaat donc ndax fàttewuñ benn niveau waaw defaroon nañ niveau 3 yi donc na may def mooy pour modifier niveau 3 yi damay daal di cliquer ci benn def clic droit nga dem modifier donc appliquer retrait à droite donc mën naa que avance bu baax def leen en gras couleur bi mën naa ko bàyyi bleu ma def nii nga gis ne mën naa yokkaat taille bi sax def clic droit modifier taille bi ma def ko par exemple 16 appliqué donc nga gis ne suñu niveau 3 yaa ngi nii yëpp appliqué na retrait yi nga gis kon lii mooy ni nga xam ne donc noonu la ñuy defee kon niveau yëpp mooy niveau 1 niveau 2 ak niveau 3 léegi nag benn bu ci nekk itam boo ko bëggee changer style yi donc benn rek ngay changer mu appliqué ko kon ci yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo yam même niveau léegi nag bu la neexoon su fekkee da nga bëgg après titre bu ci nekk nga insérer benn ligne horizontale donc bu boobaa na ngay def mooy da ngay dem ci titre niveau 1 bi nga dem modifier su ma cliquer bouton droit ma daal def modifier donc fenêtre bii la may indi xaaral ñu wàññiwaat taille sax ndax dafa xaw a bari taille 24 la donc mën naa def rek 22 xaw a wàññiwaat tuuti taille léegi pour nga appliquer trait juste après maanaam chaque niveau 1 da ngay ñëw kon ci bouton bii nga xamante ni mooy bouton format gis nga bouton format ngi nii ci suuf format bi nag am na yu bari mën nga jaar fii policier paragraphe ak yooyu yëpp mën nga ci waaye li ñu ci ñor mooy bordure ngay ñëw fii donc boo ñëwee bordure après nga daal di choisir benn style de bordure par exemple ñu xool benn style de bordure par exemple mën naa jël bii am trait yi ak ay point yi léegi bu ma jëlee boobu ba noppi mën naa tànn couleur bi nga xam ne donc moom lay am par exemple ñu jël même couleur que titre yi rouge par exemple léegi nga gis ne dafa cadré donc da ngay dindi bi ci kaw dindi da ngay bàyyi bi suuf dindi bi nga xam ne trait bi ci suuf rek ngay bàyyi donc loolu mooy tax kon nga appliquer trait bi ci suuf kese ci suuf texte bi donc suñu defee ok daa def ok
nga gis ne juste après texte bi inséré na benn trait ci suuf niveau donc daf koy répété nag ci niveau 1 yëpp gis nga kon bépp niveau 1 boo xoolee ci suuf am na kon benn trait donc noonu la ñuy insérer bu dee ligne horizontale nga mën ko def automatiquement kon loolu dina baax ngeen xam ko ndax yii yëpp da nga koy soxla bu fekkee da nga war a rédiger ay mémoire wala ngay am yooyu bind donc loolu lépp lu nekk lu am solo lay nekk léegi nag bu fekkente da nga defar sa document nag ba document bi noppi maanaam nga doon bind mémoire defar nga sa style yeeg def nga titre yeeg sous-titre yeeg lépp ba document bi yëpp noppi nga ne nag léegi da ngaa bëgg créer kon lu ñuy wax maanaam table des matières nga bëgg ko générer automatiquement kon bu boobaa la ngay njëkk def mooy il faut nga bàyyi benn page ci kanam maanaam pour nga defar sa table des matières da ngay bàyyi benn feuille bu vide ci kanam donc pour loolu mën nga positionné wu nii ci kanamu document bi ca kaw nga bës contrôle entrée pour générer benn page bu vide donc su ma defee contrôle entrée nii nga gis ne bàyyi na benn page bu vide nii ci kaw gis nga page boo xamante ni amul dara ndax foofu laa bëgg sama table des matières nekk fa léegi ma daal di ñëw ci kaw page bi nga xamante ni moom mooy page bu vide bi léegi nag li ma koy soxlaa mooy dama bëgg créer mu créer ma automatiquement sama table de matière donc pour mu créer table de matière yi non seulement da ngay positionné wu fii ci page bi nga xam ne moom nga am mooy page vide bi te page vide bi da nga def contrôle plus entrée mu indil la page vide bi donc soo si ñëwee nag nga teg souris bi foofu rek nga dem ci onglet bii nga xam ni moom mooy onglet référence voilà donc onglet référence boo ci ñëwee nga xool fii à gauche gis nga fii am na lu mu def benn bouton bu tudd table des matières donc bouton table des matières boobu boo ci cliquer dina am yum la proposé gis nga yëpp ay modèle la waaye conseil wuñu leen ngeen jël benn ci donc da ngay ñëw nga jël table des matières personnalisée donc su ma duggee table des matières personnalisée nga xool fii ay niveau donc 3 niveau 3 la fixé par défaut léegi imaginez nga am document boo xam ne tey am na plus de 3 niveaux ndax ñun ñetti niveau rek lañ def mooy dañu def suñu chapitre yi def niveau 2 ak niveau 3 mais mën nga am document yoo xam ne niveau yi dafay bari mën na nekk ba 5 6 niveaux donc bu boobaa 3 bi ma xam moom fa la limité par défaut yow da nga koy changer par exemple bu doon 6 niveaux nga def fii 6 gis nga gis ne fii document gis nga fii ci ko aperçu bi donc mën na dem ba ay 6 niveaux wala lu ko ëpp donc li gën mooy en fonction sa niveau maximum donc nga personnaliser kon foofu donc boo defee foofu nga changer niveau bi après nga daal di valider kon daal def ok gis nga li ci gën a am solo mooy créer na ma sama table des matières automatiquement gis nga fii mu defal ma gis nga fii l'islam et cetera donc gis nga ni ma def kon niveau yëpp daal na koy indi ba pare li ci gën a am solo mooy daf ma daal di defaraaleel kon li nga xamante ne moom mooy numéro page bu ci nekk am numéro donc loolu mooy li nga xam ne kon donc noonu la ñuy defaree automatiquement table des matières donc tout le temps da ngay ñëw onglet référence nga ñëw table des matières après nga ñëw table des matières personnalisées donc fii nga tànn bu fekkee niveau yi nga am en fonction de ñaata niveau la nga def niveau yi après daal di valider kon ak ok kon loolu nga gis ne automatiquement am naa sama table des matières boo xam ni maanaam c'est très bien fait ak benn bu ci nekk page ba mu nekk daf la koy daal di bindal nii à côté donc ñu dem nag par exemple supprimer benn chapitre par exemple ñu ñëw chapitre 3 waa ñu xool chapitre 3 bi ñu ñëw ñu supprimer ko léegi moo supprimer chapitre 3 moo doon le bouddhisme moo doon chapitre 3 l'athéisme nekk chapitre 4 donc su ma supprimer le bouddhisme gis nga automatiquement maanaam 3 bi nga xam ne le bouddhisme moo ko nekkoon léegi 4 bi 4 bi maanaam 3 bi léegi da koy jox keneen ki automatiquement nga xam ne kon moom def na mise à jour bi xam nga loolu c'est automatique xaar ñu delloo gis nga fii donc le bouddhisme moo doon 3 athéisme di 4 léegi supprimer naa bouddhisme automatiquement athéisme lay jox 3 bi
nga xam dafay respecté waat ordre bi waaye ñu seetlu ni problème bi ci am mooy boo delloo sa table des matières donc bouddhisme dafay nekk ba tey moo ngi nii moo nekk nii ba tey dañul léegi loolu pour mu dañ maanaam bouddhisme bi waratu fee nekk te athéisme moo war a jël 3 yeneen suite yi continuer donc da ngay ñëw nga mettre à jour table des matières pour nga mettre à jour table des matières bi fii ngay ñëw si côté table des matières am na fu mu bind mettre à jour la table des matières boo ci cliquer automatiquement table des matières bi nekk na à jour kon ñu vérifier nga xool ne jël na automatiquement kon li nga xam ne moom mooy bouddhisme la dindi donc athéisme daal koy jox gis nga donc daal koy jox 3 kon loolu mooy li nga xam ne moom moo leen di tax ngeen mën a créer kon lépp loo xam ne document la ba mu jeex su def seen document ba lépp pare ngeen soog a générer automatiquement seen table des matières kon lii lañ leen indiloon ci cours tey bi mu leen doon jàngal nan ngeen di créer seen niveau yi niveau 1 2 3 wala n niveau waaye nan ngay def ba donc def sa mise en page ak style yu rafet créer kon li nga xamante ni moom mooy sa table des matières automatiquement ak mettre que à jour bu fekkee dafa am loo modifier ci document bi kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours bi di seen 8e cours ci ba tey Microsoft Office Word di leen jox kon rendez-vous ci fan yi ci seen beneen vidéo